أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokk taalibe yi seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye taalibe Serigne Moustapha Massamba moo del si waat fas yéene ànd ak yéen ci waajtaayu màggal Tuuba muy boobu sëriñ bi naan xarajtu yawma sabti zamin al asar xidmatil muxtaari fi sahri safar boobu mu génne woon ci Mbàkke Bari fas yéene wuti Ndar ngir soobu ci liggéeyal sangam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu toll ci ñetteelu waxtaan ci jaar-jaari Cheikhul Khadim ndax day am solo fondation ba tolloon ci Mbàkke Kajoor boobu sëñ Mor Anta Sali wàccee liggéey te déwén sa sëriñ bi daal di woo mboolem ña fa nekkoon ñëpp ne leen bis na ka tey ku fi mu njàng indi woon na nga fas yéene dellu te xam ne man jàngaletuma ku fi leneen indi nag mën ngaa toog leneen loolee nag mooy li nga xam ne mooy yoonu tarbiya te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dikkal ne ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faxat wa rabba kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bihi ne ko tarbiyal nit ñi ci himma ndax am na ko boo ko jàngalee du xam dara kon bul yem ci jàngalem kese loola ba mu ko waxee nag ña fa doon jàng si ñëpp tënk woon ci ay tarixa daa di waxtaan ci seen biir ne ñun duñ toog ña nga xam ne nangu nañ it daa di jaayante toog comme la daloon sallallahu alayhi wa sallam rek ci bàyyi ridwaan boobee mu doon def ñenn ñëpp ñëw jaayante yoon wi daal di taxaw tàmbalee foofee ci jamono jooju nag ba yooyee jàllee xam ngeen ne Cheikhul Khadim yàlla dogal na waxoon nañ li ne leen daara ji sëñ Mor Anta Sali yoroon da ko yëkkati teg ko ci loxol sëñ Dame Abdourahmane Lo mu tàmbali di jàngale foofee waaye Mbàkke Kajoor googee it laata mu fay jóge ci nekkook sëñ Mor Anta Sali am na lu mu ko dénkoon diggam ak baay taxam boobu muy baay Ibra Mbàkke Kajoor ndax benn bis sëriñ Tuuba sëriñ Mor Anta Sali daf ko woo ba mu ñëw woo sëriñ Ibra Mbàkke Kajoor ba mu ñëw mu ne dama leen a bëgg a boole gi ma leen bëgg a boole nag mooy ngeen ànd nekk benn te bañ a tàqalikoo foofee la waxee sëñ Ibra Mbàkke Kajoor ne ko def naa Ahmadu mi muy sab taw fépp fu mu mën di nekk na la fa nekkal lu muy dugg na nga ko yëg fu mu nekkit na nga ko xam waaye déyal naa la Mbàkke Kajoor gii nga def ko sab dëkk bañati koo génn ba faw ndax alxuraan ji nga xam ne jot nañ ko fee jàng ak liggéey bu tar bu metti bi loolee bañ a demaat ci ak neen waaye bi yàlla dogalee loolu am mu wax sëñ Tuubaa ne ko def naa la Ibrahima mii muy sa baay ma bëgg ngeen ànd ndax moom la ma sama baay boole loon te moom laa am ci rakk ju ma bokkal benn baay ci ñuy dund te lépp lu mu xam maa ko xamal fu mu duggit maa ngi moom a fa ànd maa ngi moom it ñoo ànd ñaani wér di ci ma Samba Anta Ceebu waaye xamuñu lu dul liggéey ak jaamu yàlla ak jàng ak jàngale ma bëgg nag nga def ko ne sa baay sëñ Mor Anta Sali wax sëñ Tuubaa ne ko gis nañ ne li nekk ci yow def defub suñ borom la doonte ñooy say waajur it gis nañ ne doo suñ morom ci dara yaanu raw yaanu man la nga xam xamuñu ko waaye defal Ibrahima mii ne sa baay loole mooy ndénkaane ba sëñ Mor Anta Sali dénkoon ka nga xam ne mooy Sëriñ Tuuba ak sëñ Ibra Mbàkke Kajoor waaye wax nañ ne ci jamono joojee tamit bi nga xamee ne dem nañ ba jëmmi jamono sëñ Ibra Mbàkke Kajoor comme moom daa bokk ci waa Kokki ci wetu ndeyam yàlla dogal waa Kokki ci boppam woolu ko xamal ko ne ko nag danoo bëgg nga ñëw fii ndax foo fii ay tool dong la te bi ko sëñ Mor Anta Sali sancee it dara ni ko fi gis nañ ne it
ay tool dong la te comme am nga kër nijaay da ngay ñëw fii wala nga dem Mbàkke Bawal ca fa nga xam ne mooy kër ga sa baay moomoon muy fee nga xam ne fa la sëñ Mor Jaara nekkoon te sëñ Mor Jaara yëpp sëriñ Mor Anta Sali moo ko fa tegoon ba mu demee tàggu sëñ bi ne day dem kokki ba mu demee waa kokki téye ko bi sëñ bi toogee ab diir gisu ko la daal di yónni ki nga xam ne mooy sëriñ maam Thierno ne ko demal xoolali ma sama baay Ibra ba mu demee ba dikk daan ne ko kee de yaakaar naa ne moom jëratul sonn ndax moom mel na ne dëkk na duutu ñëw ndax mbokk ya tëye nañ ko sëriñ bi daal di tudd yàlla daal di dem àbbalu fas waaye àbb nañ àbb mënuñoo amu fas ba mujj ñu am ko mu daal di koy waral boppam daal di wuti kokki ba mu demee ba àgg kër may balla la dal mi nga xam ne moo jur awa balla kumba ñuul bi yàlla dogalee nag mu àgg daal di nuyoo Baay Ibra ne ko sama borom day moo ma yónni xamal ma ne ma bésub tey bii day duma la fi bàyyi di dem fenn te xam nga ne man xam nga ma bu baax ndax duma waxantu kon nag loo fi mën a am say boo nga jël say bagage daal di ñëw loola la ko wax sëñ Ibra daal di moom it daal di wër njaboot gi ñëpp muy nijaay mi xamal leen ne leen man kat lu ma fi amoon rek suur naa ko bisub tey damay dellu Mbàkke Kajoor ba loola amee fas ba Sëriñ Tuubaa abboon yàlla dogal ñu sàcc ko ci jamono joojee bañ ko sàccee nag fekk borom fas wa it ma ngay wër di laaju fasam naan daa war a dellu si ndax heure ba ma waxante woon ak ñoom dikk na booba it soxna Penda bu ya waajuru sëñ Omar Mbàkke gelongal mi nga xamante ne sii mooy waajuru sëñ Thierno moom moo nekkoon foofa ba mu déggee waaja di jàmbat fekk sëñ bi it war a wàññeeku ñu daal di wax waa kokki ne leen fasu sëñ bi sàcc nañ ko muy Balla ni jaayi sëñ Cheikh Awa Balla daal di wax ne kon day dajale kokki gépp ñu jéem a lijjanti ji fas woo fu mu mën di nekk ñu daal di taxawal ab xare ñu dem fas yéene koo jëli sëriñ bi moo ko génnee ca loola ne ko bu leen ko dara jaral ndax tubaab yi daa am lu ñuy ñaaw njort ci man ndax jàpp nañ ne damay jël ngànnaay yi ñëw di jàkkaarloog ñoom te nii ma la jegee ak ñëw gii ma fi ñëw loolee ba tey ñi ngi koy xool suñ déggee nag lii yëngu fi kon dañuy daal di jàpp ne lañ waxoon moom day daal di am te man loolu taxumaa jóg te loolu aw fas jëru ko ba ko soxna Penda bu yëgee la daal di yeewi wenn wajan yónnee ko waa jooja borom fas wa mu daal di koy xamal nag ne ko man kat sama fas wi moo ma gënal wenn fas wii mu daal di yëkkatiwaat weneen fas jox ko ne ko ñaari fas yi nag de du ma ko weccoog sama fas moom moo ma gënal fuuf ñu daal di ñëw ci sëñ Touba ne ko fas wa kat suñ borom def na ci sutura soxna Penda Buyo lijjanti ne fas ba fay na ko mu ne leen soxna Penda Buyo daal di tudd yàlla daal di santaat yàlla daal di ne wax leen ne leen soxna Penda Buyo moomu de sant naa ko gërëm naa ko ci jëf ju rëy jooj yi mu def waaye maa ngi leen di dénk képp koo xam ne yor nga fi fas nanga ma ko fayal soxna Penda Buyo moomee keroog ko yoroonu fas yi yeewi nga ko yët ko soxna Penda Buyo mu yor géttu fas waaye bañ noppee sëñ bi dana dajale leen fas yooyu yëpp yët ko borom fas ya wi nga xam ne moom lañ abboon ba demee ba yët ko fas ya la daal di boole fas yi ñaari fas ya ko soxna Penda Buyo joxoon boole ca yooya ne ko jox naa ko addiya kon Serigne Touba noonee la mbiram demee ca Mbàkke Kajoor gannaaw bi nag mu daal di ànd ak sëñ Abdourahmane Lo ànd ak maam Cheikh Anta ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mbàkke Bousso ak ñenn ci taalibe yi daal di tàggatoo noona fas yéene ñëw nag fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawol waaye fekkoon na mu woo sëñ Ibra yëpp xamal ko ne ko kat fabu naa bay dem waaye maa ngi lay dénk nga des ci dëkk bi laata ko ba bu fenn tumuranke ci dara loolee la ko wax daal di ànd ak ñooña daal di fay jógee ci ñëw Mbàkke Bawol bi mu ñëwee Mbàkke Bawol it kër googi kër Mouhamadou Lamine sëñ Mouhamadou Lamine Baara moom Cheikh Mamadou Fadal dend ak foofu terrain bi foofii la Serigne Touba wàccoon waaye xam ngeen ne laata muy agsi dafa wax ne waati buyoota min abwaabiha daal di wax nag kër bala nga ciy dugg na ngay nuyu borom booba sëñ Mor Jaara ko tax di wax mu daal ne nañ ko woowali sëñ Mor Jaara sëñ Mor Jaara bi mu dikkee daal di songoog sëñ bi nuyoog moom foofu saafonte sëñ bi ne ko kër kat bala nga ciy dugg da ngay jaar ci buntu ba te yow yoway sama kilifa sëñ Mor Jaara ne ko
man day bu ma dee sa kilifaat nangu naa kilifteef googu waaye it nangu naa gi nga xam ne yàlla la ko jox muy lii la yàlla jiital kon xam ngeen ne sëñ Mor Jaara kenn du yem ak moom ab cër ci sëñ Touba ndax moom ñoo bokk soxna Jaara ba noppi it ku sëñ Touba nangoo doon nga yilif ko kookee xam ngeen ne kon du ko ndaw waaye bañ àndee nag ñoom ñaar lëngoo daal di wut si biir kër gi fekk sëñ Mor Jaara ma nga fas yéene andi ko ci néegam boobu yi nga xam ne mooy néegam sëñ Touba xamal ko nag ne ko sa néeg bii kat sama borom xamal na ma ne du ma fi dal sëñ Mor Jaara xamal ko ne ko ci ngay dal kat mu ne ko du ma ci dal sëñ Mor Jaara ne ko kon nag néeg bi kenn du fi nekk booba fekk na it mu tàmbali di tarbiya mbooloo mi ci liggéey ak jàng ak bañ a dugg lu seen yoon nekkul leen ni àddina ci yii di daw fexe na ba jëlee ko ci mag ñi nga àndoon ak moom te ñoom la fas yéene fondation yoonu murit ñu nekk ca noona daa di lal ñaari basang waaye wax nañ ne sëñ bi daa raay loxoom rek teg ca waaye nangu caa toog moo sëñ Mor Jaara ñu bokk toog ci suuf tàmbali nag lam doon nekke lépp mu bëgg koo wéyal foofu waaye am na jenn jàkka ju nekkoon foofu joo xam ne ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bi danoo jaayante wax ne jàkka jii de mayatuñ kenn ku fi jiite sëñ bi loolee nag tax am ay rëq-rëq yu am diggante waa dëkk ba ak sëñ bi ñenn ñi tàmbali di ko noonoo ñenn ñi tàmbali di am ak jaaxle ci moom ngir nii ñu gis na ni lay doxee lii moom gis nañ ne mënuñu ànd ak moom ci loola sëñ bi tamit xam nga ne bëggul ak jaxasoo loola tax nag kenn ku nekk mu bàyyi la fi barab waaye daara ji it xam nga ma nga doon commencé di yokk gam doon yokk nag dem ba am ci ñooñ àgg nañ ci ay at yu bari tàmbali nag di takk ay soxna jaxasoo bi tàmbalee di bari nit ñi di yokk mu gis ne nag kon lim doon def mi ngi tax dana lii day indi gàllankoor loolu moo tax it mu daan jóge ca kër ga di dugg ci àll bi di dox ba ñi ko daan dajeeg moom sax dañ daan daw jàpp ne daa andu takk mu xelam ba la leen ci indil tegtal mooy benn bis dañ ko doon daw far kenn ka daanu mu ñëw romb ko jàll ñu door a xam ne nag kon kii du dóore nga xam ne dañ ko doon mandargal naan ku nitooti gi nga xam ne mooy doomi sëñ Mor Anta Sali ji loolu lañ ko doon mandargal nga xam ne bu masaan toll ci àll boobu sëñ Mor Jaara moo ko daan wër ci àll bi ba gis ko andi ko ci kër gi bu ñëwee jël satal ak ndox sottil ko mu raxas bopp bi ba mu set waaye bu toogaatee tuuti rek jataay yu bari yooyu nit ñi di jataayoo ak jaxasoo gi tax loola moo daan faral mu daan am àll boobu ba benn bis nag mu xëyee fi suba teel daal di wuti fa nga xam ne mooy Daaru Salaam ba mu demee it suñ borom dogal mu daal di koy tàmbali di gor ñoom it ñu tàmbali di ko wëraat ba fekkaat ko foofu bokk na ca ña nga xam ne bokkoon nañ foofee ca gor ba muy sëñ Abdourahmane Lo ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mor Jaara it fekk na ko fa waaye ba nga ko fa fekkee dana ko kat fii kat moom laa tuddee jàmm gën di la wax ne la Mbàkke Bawol googu yi ma jógee it dara naqariwu ma fi lu dul gis ne rek fii mënees na fee jaamu yàlla te barab bu yaatu la lii rek moo tax ma ñëw di ko gor daa di sant sëñ Abdourahmane Lo ak Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñu tàmbali di gor Daaru Salaam loolu mi ngi yemook 1886 boobee ñu fa nekkee daal di gor dëkk ba mu daal di fay defar ay barab ay kër ba yàlla dogal mu defar fa ñuy def jàkka ji barab yooyu yëpp mu liggéey ko fi ñu dëkk fa lu toll ci ñetti at yooyu ñu fa nekk nag ba yàlla dogalee tabaski googee ñu fa tabaski ci 1888 boobu ca Daaru Salaam bañ tabaskee ba am lu mat juróomi fan la Cheikhul Khadim jekki-jekki rek defati nam defoon jekki-jekki génn mbooloo mi ñoom it jaaxle ci diirub fukki fan ak juróom benn jàpp ñaar fukki fan yoo xam ne si teguñu ko bët loola dalatul seen xel nag ñu wax ne kon dañuy jéem a dajaloo jéem ko wëriwaat niñ ko wëri woon bi muy ñëw fii mbooloo ma dajaloo takkatoo ba toll ci fukki nit ak juróom te waroon a toll ci fukki nit ak juróom benn ndax booba Cheikh Ibrahima Fall dafa xaw a jagadi waaye xam naa sëñ Abdourahmane Lo sëñ Mbàkke bu soog ak ña ca des ñëpp ba mu lim ba toll ci fukk ak juróom dajaloo nañ yori fet yori paaka yori xeej ngir booba àll boobu ay rabi àll ku dëkke woon te kenn ko yàlla may fit nga mën a dox ci àll boobu yow képp bëccëgum dara kàmm amul woon waaye ñu daal di takkatoo daal di ànd na nañ ko wëri bi yàlla dogale it ñuy dox ci àll bi ci njolloor gi ba dajeeg benn tukkulóor bu ñuy wax buubu ja
mu dëkkoon Mbàkke Bawal nekkoon ab rëbbu daan ñëw ci déggu mbal bi la leen laaj seen groupe bii lu ko waral mu ñëw xamal ko ne ko sëñ bi la ñuy wër ndax gisoo fi kenn foofu ci àll bi nga doon rëbbee mu daal leen di xamal ne la man de ci déggu mbal bii lay rëbbu waaye am na lu ma seen luy toog ci taatu garab luy nuroog nit ñu ne ko nan ànd ñu dem nga wan ñu ko bi ñu ñëwee ba ànd ak buubu ja ba ñëw foofu ci sajaratu saada lañ daal di gis sëñ bi buubu ja ne leen ma nga nee toog daal di wàññeeku ñu daal di tàmbalee foofee mu leen ko wane di raam ba agsi ci sëñ bi loolu mi ngi yemoog awwal yawmin min muharramin bi ñëwee daal di nuyoo toog tuuti sëñ bi fay leen daal di ree ne leen xanaa jaaxle ngeen de ñu ne ko waaw jaaxle nañ lool mu ne barab bii laa doon wër waaye ba mu leen ko waxee nag la leen daal di sant nag ne leen damaa bëgg ñu defaral ma fi kër mag ña it daal di dugg àll ba gori xeer gori laat gor gattax daal di ñëw sëñ bi rëddal leen kër gi daal di koy tàmbali kër gi it mi ngi yaatoo juróom-ñeent fukki mètre guddee juróom-benn fukki mètre 60 sur 90 ba ñu ko liggéeyee lu toll ci juróom-ñaari weer kër ga daal di noppi sëñ ba daal ne leen kër gi tudde naa ko Touba waaye yàlla dogal ci jamono joojee bi mu daataan génn Daaru Salaam dafa am fu mu yónni woon sëñ Masamba Diop Sam waaye xamaloon na ko ne ko bis man ak yow danañ ànd dem Makkatal Mukarram siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon say boo nga waaj waxoon na ko sëñ Masamba Diop Sam waaye ca jamono joojee la ko yónnee woon nag waaye bi mu ko yónnee bi mu daataan ñëw fekk na sëñ bi génn Daaru Salaam ba dem ca barab boobee ba mu fa demee nag ba toog fa lu yàgg sëñ Masamba Diop Sam it ñëw moom it comme gisul sëñ bi it mu daal di fas yéene toogaat Daaru Salaam jëfe ndigal ba keroog muy am lu ko gindi tukkulóor boobu ñuy wax buubu ja moom moo daan romb sëñ bi foofu ci garab gi bu fi jaaree nuyu ko daal di jàll yenn saa yi sax wax na ne sëñ bi yenn saa yi mu génn ci wetu garab gi dem ba ci benn barab mu toog fa benn bis nag nee na ma ñëw mu ne ma ndax xam nga fa nga ma romboon démb ma toog ma ne ko waaw xam naa ko kay mu ne ma nañ dem nga wan ma ko nee na ñu ñëw ba ci bépp gi mën na ko mi ngi nii waaye mu xamal ma ne ma nag ndax xam nga sama dëkk ba ca Daaru Salaam mu ne ko waaw mu ne ko dama bëgg boo demee nga wool ma Masamba Diop Sam te xamal ma leen nag ne leen bu ma fi kenn fekk bu leen xam sax xamal sax ne leen maa ngi fi mbooloo mi ñëw di ma fi fekk booba defaraguñ kër ga nee na ba may demit maa ngi damm ci ngeer me ngi gis mi ngir bëgg bu ma wàññi ko mën a xàmmee fi ma jaaroon nee na ma dem Daaru Salaam ba ma demee ma daal di fekk sëñ Masamba Diop Sam fam ne ma woolu ko ba mu ñëw nee na ma ànd ak moom ba indi ko fi nga xam ne fi la sëñ bi ne mu daal di raam ñëw nuyu ma laaj ko ne ko ana mbokki fa nga demoon ma ne waaw mu ne ko mbaa jekk nga ca la ma bëggoon a ànd ak yow dem Makkatal Mukarram mu ne ko waaw jekk naa lool de fi ne kay moom buñ départoon tayit man jekk naa sëñ ma ne ko waaye man nag damaa am ngànt ndax li tax ma am ngànt kat la ma doon wuti Makka muy siyaare ja barab ba ak Kaaba ga malaayika yi yenu nañ ko ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna baytallahi al-haram tarfa'uhu al-malaikata ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag man moom am naa ngànt daanaka ëllëg nag lépp lu ñuy lijjanteeti ci dénd bii lañ koy lijjantee bu lislaam lëjee fii lañ koy lijjantee te booba am ngeer dong ngay gisoo dara kon ngeen xam ne Serigne Touba moom du nit te du moromum kenn ba yàlla dogalee nag ñu daal di wii ca noona bañ defar kër ga ba mu tuddee ko Touba la leen wax nag ne leen nañ ànd dem fi nga xam ne mooy Daaru Salaam su ko defee buñ demee toxal si nag njaboot ga ñu daal di ñëw ban demee nag ba yàlla dogal mu daal di àgg Daaru Salaam la daal di woo borom gaawaan ba mu ñëw mu ne ko wëral ma bi ñu sañcee Mbàkke Bawal ak Daaru Salaam ak léegi ñaata taalibe fi jébbulu nga dajaleel ma ñëpp ñu ñëw fekk si ma fi bala maa dem Touba borom gaawaan daal di wër àll ba dajale taalibe yëpp dikk ne ko taalibe yi de ñëpp ñëw nañ mu ne ko wàññal ma leen ba xam ci nu ñu toll mu daal di dem xayma leen dikk ne ko juróom-ñeent fukk lañ ak juróom-ñeent mu ne ko boo ci bokkee nag yow ñaata la mu ne ko téeméer mu ne ko kon rafaatal naa la dëkk bii ak taalibe yi kon maam Cheikh Anta la jëkk a seexal ci yoonu murit moom la jëkk a joxub dëkk njëkk a toftal mbooloo ci man daal di digal waajuram wu jigéen wa soxna Anta Njaay Mbàkke ne ko toogal fii nga wéttali ko daal di toxal maam Thierno Cheikh Ibra Fall ñoom sëñ Mandumbe ñoom ñépp mu toxal leen
sëñ Abdourahman Lo ànd ak ñoom ñëw wut si sanc bi waaye xam ngeen ne sanc boobu bi mu ñëwee bañ sanc kër gi ba pare dafa yónni am mbooloo wala mu sonni ñaari jëmm ne leen dem leen Mbàkke Kajoor ngeen jëlali ma sama baay Ibra ñu daal di dem ca Mbàkke Kajoor ba ñu woowee sëñ Ibra Mbàkke Kajoor xamal ko ne ko sëñ bi nee na kër ga mu la doon tàggu pour sanc ko kër ga noppi na moom bi mu ñëwee dafa daal di jaare fi nga xamante ne si mooy Mbàkke Bawal ca sëñ Mor Jaara daal di nuyoog moom saafanteeg moom door a dellusiwaat fi nga xamante ne si mooy Touba fekk na boobu it sëñ bi def fi juróomi néegam fii nga xam ne fi la daaray kamil ji nekk moo doon daaray sëñ Mandumbe Mbàkke mu daan ne nañ ko woowal sëñ Mandumbe mu ñëw mu ne ko jëlal sa bagage yi yóbbu ko ci kër donga yi nga teg ko fi ndax sama baay dafay ñëw te bëgguma bokk ak moom kër gi te bu bi sëñ Mor Anta Sali ñëwoon du ma bokk ak moom kër gi daal di indi sëñ Ibra ne dagatandu ko indi ko daal di koy dalal xamal ko ne ko dëkk bii laa la doon wax sanc naa ko ba noppi néeg bii nag laa bëgg nga ñëw fi gan ñi ñëpp di la fi fekk bii xeeti ñam yi ñu lay defal yëpp na lay fekk fii bii soo bëggee noppalu ñëwal fii bii nag di sama néegu bopp bi laa bëgg xeeti jaamu yàlla yi muy njàngam alxuraan mi ngay jàng lépp dama bëgg nga defal ma ko fii nga xamante ne si mooy sama néeg bii sëñ Ibra Mbàkke Kajoor def na fa lu toll ci juróom benn weer jëm kaw yoo xamee ne foofee la nekk sëñ bi daal di dem tuxu fi nga xam ne mooy kër sëñ Mandumbe gi muy fii ñu denc Cheikh Abdou Lahad fi la mujjoon dem dëkk waaye waxtu wu jot bu julli jotee dana ñëw fekk si Baay Ibra Mbàkke Kajoor wax ko ne ko waxtu julli jot na foofii ñuy jullee xit foofu lañ defoon jàkka ji te Sëriñ Tuubaa moo daan noddal boppam moo daan liqaamil it sëñ Baay Ibra Mbàkke Kajoor suñ paree it da koy gungewaat ba yóbbu ko ci néeg ba lépp lu mu soxla it moom moo koy defal boppam moom Seexul Xadiim ba loola tax na it gis nañ ne dana ñëw lu mat juróom benn yoon ci guddi gi ñëw di nemmi ko si Baay Ibra Mbàkke nga xam lan moom la laatu wala lan la soxla noonu la jàppoo ba yàlla dogal mu fi waaj nag ngir mën a dem fi nga xamante ne si mooy liggéeyal borom bi nga xamee ne mbooloo moomu ñëw nañ nag toll ci fukk ak juróom benn ci la leen xaaja def leen ñeenti xaaj bu nekk occupé ñeenti nit sëñ bi daal di taxawal ñeenti daara penku sowu saalum gànnaar daara ji féeteeg saalum mu jox ko sëñ Ibrahima Sarr Njaañ boole koog ñetti nit daara ji féeteeg gànnaar mu jox ko sëñ Masamba Diop Sam ak ñetti nit ji féete penku mu jox ko sëñ Dame Abdourahman Lo ak ñetti nit ji féete sowu it mu jox ko Cheikh Ibra Fall ak ñetti nit mu nekk fukki nit ak juróom benn sëñ bi xaaj leen ñeenti xaaj def ñeenti daara loola xam naa mooy tax biñ ko indee ci nombre bi nga xam ne mooy sëriñ si dajale woon ci gànnaar wala ci mu ndar mu nekkoon numéro ñeent ba tax na feetu indépendance bi it ñu indi ko ci ñeenteelu weer te ci 20 août 1958 ci lañu am indépendance kon jàpp naa ne buñ ko indee ba ci quatrième mois néew li sëñ Tuubaa nekkoon numéro 4 ak ñeenti daaraam yi mu defoon muy numéro 4 mu leen daan bayloo te réew mi booba amul pétrole lañ daan dunde mooy mbay te mbay sëñ bee ko jëkk a développé loola moo tax xam naa ne loola daal di ñëw kon xam naa ne ñu ngi taxawandi foofu dem ci li nga xam ne mooy ñeenteelu waxtaane